alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki fii ci Al Amal TV gannaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala di julleki sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu jaamu yàlla waaye mu jëkkal ñu suñu bakkaar te di ko ñaan moom suñu boroom mu dolli yërmande ak xéewal ci yonent bi ak njobootam yi ak sahaaba yi ak seeni njoboot ak bépp jullit boo xam ne fas nga yéene roy yonent bi ci njàngaleem maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu koor ak weeru koor ñu ñuy gàttandoo koor ak naka lañuy seene weer ak kan moo war a woor ak faratay koor ak ngéneelu koor ak yi nga xam ne moom mooy ngant yi dal ki woor ci biir koor gi nga xam ne woor na ko mu nekk weer koor wala mu ñàkk nekk weer koor léegi nag demoon nañ ba wax ngant yi ci gàttal lañ ko waxee am na yu bari yu ñu desee mais essentiel yi wax nañ ko ñu commencé tamit di wax ñi nga xam ne mooy yàq koor yi essentiel yi lañu wax waaye tomb bu nekk ci juróom-ñetti tomb yooyu nga xam ne dafay yàq koor fu nekk tuuti rek lañu laal ñi ngi yemoon ci ki nga xam ne dafa ku sëy bëccëgu weeru koor ak lépp lu niroo ak sëy mel ni ki fóonante wala di di raayante wala di xool loo xam ne ni day tax nit ki am xalaat ba xalaat bi ëpp ko doole mu génnee li nga xam ne mooy maniw mooy li ñuy wax sperme waaye nag bu fekkee nit ki nga xam ne danga tëdd nelaw nga gént yaa ngi sëy léegi maniw daa di génn sperme bi ñuy wax noonu mu daa di génn nga yeew fekk sa yére tooy na ci bëccëgu weeru koor wala nga fanaanoo loolu nga biddante xëdd waaye yaa ngi sëyoon te sangu woo nga biddante noonu te mënatoo lekk mënatoo naan julli nañ fajar ba pare te yaa ngi am loo xam ne ni war nga kaa sangu set mooy li ñuy wax sperme génn na ci nit ki loolu mooy waral sangu set bi loolu ak koo xam ne danga nelaw bëccëgu weeru koor sperme bi génn ci yow gannaaw ba nga géntee yaa ngi sëy loolu yépp du yàq sa koor gi parce que du jubluwaay bi waaye nag bu fekkee danga ci jublu nit ki nga xam ne dafa foyee boppam comme niñ ko xewoon ci yeneen audio yi te jublu ci soit mu nekk dafa raayante wala dafa fóon wala dafa xool lim warta xool wala dafa jël loxoom di foyee boppam te génne ko loolu ay bàkkaar yu rëy la waaye bu maniw bu génnee na xam ne def na bàkkaar bu rëy bi ci njëkk dafa war a tuub mu dellu ci borom bi mu ñaan yàlla yàlla jéggal ko waaye mu fas yéene la ko desee ci dund dootul defati li mel noonu waaye bu sangoo set ba pare mu yeggale kooram boobee bu weer wi dee mu fay bés bi defe naa ci tomb boobu lañu yemoon tey jii ñi ngi ñëw pour ñu leeral tuuti li nga xam ne mooy ci wàllu fóon jabaram ci bëccëgu weeru koor bu fekkee comme niñ ko waxee woon rek ci audio yu njëkk yi ki nga xam ne mën ngaa téye sa bopp te nga toll ci màggetaay yoo xam ne mën nañ ko cité ci 90 ans jëm kaw kooku moom mën ngaa peut-être mën ngaa téye sa bopp
ba doo sëy ci bëccëgu weeru koor waaye mun nga fóonante ak sa soxna bu fekkee mën ngaa téye sa bopp waaye bu fekkee ku yaramam tàng nag lu mel ni waxambaane yi ñooñu lislaam dalee na tere ndax yonente ba mu koy def dafa newoon man maa leen gën a mun a maîtriser sama bopp waaye yéen mënu leen ko kon ça veut dire que bu ko kenn def ci bëccëgu weeru koor ndax dafay xëcc plaisir ba nit ki génnee sperme boobu mooy maniw bi te su boobaa def na bàkkaar kon na sori soxnaam ci bëccëgu weeru koor kon loolu bokk na ci li ñu bëggoon leeralaat tuuti léegi ñu ñëw ci wàllu li ñuy wax alxijaama mooy gajj mooy ventus mooy génnee deret bu bon bi ci yaram bi ak lépp luy niroo ak loolu mu ne alxaamisu ixraaju dami bilxijaamati wa ma fi macnaaha min ixraaji dami alkasir wa qad dahaba ila altaftir bilxijaamati الإمام أحمد وأكثر فقهاء الحديث وهو اختيار شيخ الإسلامية ابن تيمية رحمه الله تعالى وتلميذه ابن القيم وشيخنا ابن باز والعلامة ابن عثيمين رحمنا الله وإياهم kon li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo d'accord yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gajj moom la dañuy wax ventus ci bëccëgu weeru koor dafay yàq koor ci xadis bi nga xam ne imam ahmad ak abu daawuda ak ibnu maaja ñoo ko solo ba pare imam ahmad daal di koy wéral moom ak ibnu madini wa abu nurahaway wal buxaari wal uqayliyu wa gayruhum ñi ñëpp wéral nañ xadis bi yonente bi nee na ñi ngi jëlee ci xadis bi nga xam ne mooy shaddad ibn awsin radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal aftara alxaajimu walmaxjuumu mu ne aftara mooy dog na alxaajimu ki nga xam ne mooy gajji walmaxjuumu ak ki ñuy gajjal maanaam ki yore matériel ventus yi di ko génneel moom mi woor ak ki ñuy génneel deret bi ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na dañuy fay bés bi bokk na ci li niroo ak loolu mooy maye deret lu toll ni walaat wala li ko ëpp loolu tamit dañ koo tere ci bëccëgu weeru koor beneen bi mooy solal nit ki deret wala lu mel ni jalis loolu yëpp dafay yàq koor parce que deret ab meññetu ñam la deret buñ ko solalee nit rek xamal ne loolu mooy meññetu lekk bi ngay lekk ndax lekk bi ngay lekk mooy filtré wu dem ci globule blanc globule rouge ak yu demee noonu comme ni ko docteur yi médecins yi di waxee kon ku ñu solal deret rek mooy dafay mel ni jël nañ ab fruit jox la ko nga lekk kon loolu yàq na sa koor loolu la boroom xam-xam yi wax léegi nag yii nii nekk na loo xam ne nit ki war na cee bàyyi xel bu baax a baax ndax suy jublu ci jaamu yàlla war na cee jublu benn intention boo xam ne maanaam yéene bu sell boo xam ne lim ci jublu mooy borom mooma bind indi ma fi digal ma ne naa defee jaamu yàlla yi nim ko bëggee moom nim ko diglee waaye nekkul man nim ma neexee wala fu ma arrangé ndax tamit yëgal na ma ko mu ne ma yow bindeewu ma la teg la fii ci kaw suuf lu dul ngir nga jaamu ma li ci des yëpp ay secondaire la nooy nekkee fii ba jaamu ma nag mooy lekkal lu dagan naan lu dagan soo buggee am tiyaaba ak sama ngërëmal yàlla nag
lii ak lii ngay def ci biir jaamu yàlla yi, lii ak lii ngay bàyyi. kon jullit bi loolu moo war a am moo war a nekk intention bu mu war a jublu soog a dugg ci jaamu yàlla bépp bu muy def. waaye yéene bi nag kenn du ko wax ci làmmeñ, da nga koy fas yéene rek cër yi daal di koy dëggal nga jóg ci mbir mi. fa iza azamta fa tawakkal ala allah. boo amee lu la wóor rek ci sa yéene bi, jógal nga wakkilu ci yàlla, nga def jaamu yàlla yi, nga moytu lañ ci tere, nga def ci lañ ci digal. kon tey mën nañu taxaw fii, ñu ñëwaat bu soobee yàlla ci beneen tomb, mooy tomb juróom benneel bi. ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ci jub mu bindal ñu ci tiyaaba, ñu xam ne moom mi moo ko neex mu am yërmande jaarale kàddu yi ak leeral bi ci sama làmmeñ ngir ñu mën koo déglu te njariñ ko. waaye li ci dëng nag moom yàlla ak yonentam sori nañ ko, ndigalam nekku ci. waaye seytaane moo ma ci puus ba ma fàtte la ma war a wax. sama àlluwe moo gàtt, moo tax yegguma fa ma war a yeggal xam-xam bi. maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ma lépp loo xam ne def naa ko fi njuumte ak fàtte. mu jéggal leen ci lépp loo xam ne am ngeen ci xalaat noo leen koy gisee wala noo leen koy déggee, ndax sama jubluwaay mooy defar, nekkul yàq, nekkul wonew. maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def leen ci ñi nga xam ne alladina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsana, mooy ñi nga xam ne dañuy déglu waxtaan bi ba pare ñu jël ci la ca gën a jub. ñu bàyyi ma man mii nga xam ne maa wax, mais ñu seet la ma wax, ñu tànn ci la ca gën rafet te jub te dëggu, ñu jëfee ko. yàlla bindul ñu tiyaaba ñun ñëpp, mu jéggal suñuy barkaar. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. wa ma tawfiqi illa billah, in kaana fihi sawaabun fa min allah, wa in kaana fihi xata'un wa zalalun wa nisyaanun wa jahalun fa min indi nafsi wa shaytaan, astaghfirullah wa atubu ilayh. allahu bari'un mimma kaana fihi shaytaan wa zalal wa nisyaan. subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.